fogole internet ke inwe njokam nu jala paha paha patu ngidma nun na yona le yona fa ina site internet yon fa tior production tv te fogna kamera fe opok nu elaji sen fogno micro le ati ngi ngidma yalla subhanahu wa ta'ala njulo tiler muhammad sallallahu alaihi wasallam emission njom nyala dako num tohit ne te fientan nun asobit champion fo mak mek reftam mek sate finale chombi walayna chombi araf sa ci ciosan sate adino serer ndaw non na chombi tam yifat na an un grand champion o ha andone a fiye generation am fi aso ay su tox abisi gon chombi ma andone wax deug yalla xuba matri ina o ha graf an pañaw ndaw bo ingara no kaga ingidim internet ken yonne yonna fa in bo fa ndik ingidim aussi o hante def la famille yamour sa rofange no ken te def emission fi andone ditan baslum sobik o sa to faro fange sobik yay makafi pap quoi no ke no te def emission ya musar e no ke no te def ndessane jar jarum kon ofogul ngid madina paha paha njoka no njali tam na yona laga xay koy ide champion fu mak ana ref pañaw olena pañaw o sa def a ciombi mbam na ciombi ndess notu ko lay koy ka no te def jar jar njum ndax itam olena pañaw olena a ciombi ande ciusano olena a ciombi ande adno serer kon ofogul internet ke xaja nek imbika rek mbassa nun koy ndokama ciombi ndokama fogole lamto def pa ñaw way ta fiangan koy sogu ngor ko ñu def champion fe lamtin koy def jar jar ñom kon cior ne imbi kay xaje ndokam sa defé présent bo paré lay fi onto dorké sogu ngor koy ñu ko def ndéssan le grand champion kon tamba mi inshallah cior a ci ndokam fogo le internet ngi lay lettu ne bat num tohid na emission ñom ñal ne ambientana nu rek avec les anciens couloirs cior production tv fogo no camarade opo no eladi sen micro le xay ingarna sate fa mak sate adi ciusan no serer o layna me koy sate ciombi o layna ciombi tam ande sate ciusan no nda ani deti du on champion arif an pañaw mbam ne ciombi o heket fa anone e agifa sinik agifa lok agifa ndun agifa mi anu tan fundesan a njafe njafe wase sen dans sa génération pañaw fe na garami ko elote def walu injomne nday tam pañaw mafre ba pare a jor le fo anon desan de maref nda bo imasi mi anon de def yonum nda pañaw si mi encore internet ke isok ngor ko onte wax deug yalla te def emission ne jar jar pañaw boy pañaw waska pañaw isim na paax yo nga jam go me re jokanu na ñala paax vraiment content na nu la paax paax nu ne inotina ñoo bato bomba di no saate fe refna ciombi so indi mel na sate fe ngidma wa jombi tam ngidma mako ndebo mako to tu in ngidma den ngidma encore ma supporter ke ngidma encore ma sate fe fop e we ñow na so defate men ngidma den so ya sam roga djegal dina yirma den sa bi den dem bela bubala e we def na men ya sam dam min fe in men et vraiment daayam na nuna paha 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 daay no hanote cior production tv emission ñom ñaan waaw ton production vraiment djigim ndab dof parce que afel anga mo ñow bato nana gones sans o fadid men mais vraiment ya commencé mo fouda emission anu mo keke li yak yak mi han daw tin vraiment kon vraiment daayam na nuna paha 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 daay na sante fay fop vraiment content am na nuna paha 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 machallah et content encore ma no binne machallah mene ke no binna sax no andiran sax parce que yeen fali ma ga anu mene sax kan content ande mene fo binne le ngande parce que mene yaro vraiment ko re nan sa binne mene ten yara xam len kol ndam ñaan vraiment day lo tina pa pa so ya sam roga yermin roga bisina bela bu bala la nga yel tokum
fumay dal ka ñu neew la nga ci ramba uf sax ma sha Allah jerje pa ñaw yaakaram yi acci ñi andone ndessane champion fi ak gidma koy wi anoten def certifié nda champion fi gidon Thior Production TV na déplacement fi déplacer idna ndax itam afogan wi andone wax deug yalla ñomul lewna wagnu wasa ciñ ndax af yamen ka andone ten pirke mbi yumen to ayuru fayen for discipline ndax pa ñaw ino hokanga certifié jikati jam tank garé certifié pa ñaw ino maf nga certifié itam o leng mof ko ten ndessane xabiyati fop ya koor ki no kin ci fa juf ye ngar na koy ni certifié ndessane isso men awa anone tam relevant def nda xani ngartaga pa ñaw andone imadina certifié isim no bo pare bo in leya dara otimof ani ndi mom xarifu timof e simala ni ma xam ndofa simala simala ni mom wara simala wa ko na fogal internet ko ndessane teref ko andone ju fa ci ndessane fa lay tam simala ndi mun teref simala pa ñaw acci ñi ka koy Thior Production TV emission ndiom ñal yaakaramé mayaké fudan ni la bëgn lay tuna té émouvant de gar bu kenn té def né san kamuf xay dal i ngar koy pour dét mbaxtan fa pa ñaw on tax note ki lamtun ndax fi yaaka andone wax deug yalla mbi fada ma pirke mbadna fi yaaka pirke mbina kon pa ñaw wa sa nga ñom kété fi ne waré wago ñuf kën taxu akaré lé xay acci ñi andone koy and orimilof té refo simala ndi mom refo simala pa ñaw wi ñom né d'abord bo i ngara no kën taf ñom né pa ñaw toma bëru faqida podum djego pare d'abord fami anonte mbiro avant o mafrikel leng suba su fap mafrel wala tokor wala suba champion ko anone defa def me o nan ke anote def ndessane falle def pita ndax den tebe ko njom wala don ref ko anone rok ciomoten rek pa ñawa gi dakar fi ndir vraiment content la nuna pas encore ma bat no lay vraiment ke rok na ma njom na chang etum chang in janga français mais o ga angam ndata école sa wara wago ande o kino heke refe o tia o elew o ma ma vrai la ref vraiment comme on deb songe kerek adi presque ten de tan vraiment yene fodane no gore ke vraiment ya ga do nga ma changé sax mais ci ngi continuer rek ma africain wi sok ma men dam ma vrai nak ndefe manam wandi ma xama vraiment magi sa def ay anche magi san def su pa nan foudinum mais nanam te na bingo machallah ya somro ga yirmin min way anche encore su pa nan men mais foudinum taref ngo sar ndol ya somro ga yirmin min way vraiment bato su ko hin mino kin ndem si yala foudanum ndom leng nak taref sa te fay dala da fim taref ndem si yala gaynde ya somro ga yirmin min way min fo o mag in men fo o mag in men taref et mon sar o men vraiment berano arfe mof jangano ten ta wasa ngoda ngoda basar arfo grand est encore presque so haga mafro ke sa in yona fo ten saka bagas mon in mofan darum o ga rogar koy bala sa me ko tan o yona fo ki no hana kaga refo mi o itam dim jigum dim dim na ko des me tungi in jemi ken bo rogar dim le am def tigi tam so ñana nan go leke ku wagu ma wagu fi adna fa ya sam tafi kupuno fo me golle fatna gol ma fat kupuno vraiment parce que ça te fait ndem si yalla gaynde alay xame ajiga 2 ans mbir su tohe men so kum wo aref gor gor loy daf ko say foga me me helan tanan leyan mo heke indige un ma me mbiro hemen mbira wata men mi mbiro hemen so teno ananga wata men han mbira ref men parce que sate fe sate chosana ref sate chosana ref ku wago na an na chosan o hel na sate fe ku khalato na chosan o hel sate fe kon njom tigno serero so chosana ref kon waga mo gimé in wata nga meno kina ref men rek chosan fe men bondi mais kam lamit na encore Fapa, est-ce que monsieur Mafir wala tokora monsieur Mafir? Non non, nak Fapes Mafran. OK. Ah. Tokores aji manen rek. Tokor dina wa mbam ngar jangi. Aji ma rek mais fode naga dal. Ah, fode naga trop. Voilà, et andaye koy wax deug yalla, bera école, fum classe nandi teke wala? Non, bu anam koy vraiment. Non, fum classe dayo. C'est do. OK, pirke dal foga me mbage mbap sem 1 sem 2 nandi teke dal foga mag def ndiki mbap ne chombe foga me emission fi commencer ala dawmi ana nek mbuktun ndax internet ko itam wax deug lay kamti an yi an na koy ay bira parcours ndik école watma o nyaajo nga sawina ande welta welit elef ki ndar fogi non elef ka
Allah sohe gara o ciungin yete fadid na itam wax deug yalla ciodan hakum mais bo ingara d'abord parcours fay njomne mais commencer tona akhida bonum jeu 85 ram moy 85 en 85 ndiki ingar koy njomne ni pa ñaw commencer idna njomo yi commencer to wala et kam ciom ke itam habisu d'abord pa ñaw mbam ne ciomi kaga defaka anune e wiine foga medina ado ham lamisa avant bon lamta gni sax lamten kene piska kina fila fila den mbamne ciomi pa yaw yaw teyon fakima andone koy ak gi mangi rek fuko gonta wat kaga def ko anu wax deug yalla xarf wa mbamne ciom habisi e pa yaw e ko ro ha dala mammi ñaan to tamodo ane la mammi ñaan keme agen mbamna mbamna e so vraiment ne panongas fop mbamna redou e il yono bu fango da ta gel umbamna so inan ngoda bindo ha njanjay so gen njanjay e meke defa njanjay meke mo fo la men defa njanjay il est comme grand soleil he bindo ha njanjay ciugin bindo ak ko ñum tare mbamne kaga waralu mbamne ne mbamne ak ko ñoo rek ak ko ñare vraiment ak ko ñare mais ndar nay maga mais refé mbam te doxal longé bu ga imbat bo maga inshallah longé ndar nek te widu ak ko ñale mais mbamne ak ko ñoo rek ndété comme grand esso he bindo ha njanjay me fat bindo ak ko ñum tare mbam ne kaga grand lu mbam ne kaga def ki waral mbam ne pa ñaw piska ki male ala do eta pa ñaw comme ne lay to wate ndiki mam mi ñaan ten ferun mam mi ñaan ten ferun yam kan mo fa mere sala yam kaga ten taxon gimé ten ferun e ata nga sir ba gata kas bu ga mo me tale ka ya ñawé ya ñaw yi fadi lene meme he tay pendant mo isolé comme ça ke ya ñaw fa ko tin garal tin waro le pa ñaw mais ça eh téne ko wax deug yalla eh ken internet ki soxla ananan eh pa ñaw mbam ne ciombi eh yakaram ko ingar ci autonif ñomne foga me ñom bokki na fada poids lourd aji gama commencé ta illa mit d'abord pa ñaw bi ra ciomo yenke wala bok roga fi fi beren taga te jopit ababake a commencer na trap ke noten pirke commencer ta pa ñaw tamber e me xeberan commence ma es ndom taref fo tom fo mbapat ke ne dalaya dakaru e agen si ndian taf yana in ay fo tom fo de bin jemaari ta gara bu dalé école wé tega ay saku cebin ke ne ndata gara e maga dal fugu mi maga ndum sa commencer tu e mais chamano ken wasa a changé dal commencer modi ta poussière e mais vraiment ba patess o commence a dal no papat dakaru e dakaru njay agena chombi e ingo ya dakaru n'est pas kan we chagul de gon mi sere franchement nak mais dakaru dal wa mo dam hein mi ñaan kébé mi ñaan né n'est pas dakar mais huwa mu wa gona gulay dakar rek ko saxla ciom bi fop anday dakar den etit umen ciom papat kene yi in maga inde togu njema ngara bu def tig yi vraiment kam yi andone ko yi obbi he jema injum wajura madan nu ñewum wala ñek nu mad nu ñewum ndax itam kuna jemel kam basil wajura wara fok taga foga me ye commencé a nam ko to koy o ñew na palé famérale kambiné ak ba nga to añu madan ara faka anu né aji ga fañu gina jaba wala bok am bok antenu fop engagé o yi avant fogo le ngarkata vraiment monsieur na ndiab monsieur une bouc sax une mafrel sit sax yes meres mom monsieur bouc sax une mafrel mais fapes mom la ga jek kati mogu rek té manam sa fé sax be mo mafrel vraiment kék la nga réfé tiahan mais yes mom amone tax tax muy tax sam teel wax ndom nek fi yuma parce que wajur ka med quoi at na ngou refa wasi to tam mi ñamu gima ke bo ndet bo ses poids lourd vraiment fat na nin quoi parce que andim ken mu jantina ma indi fa ko del
ikanga tako inwa pista ke taxna pa ñawati lo wasto pa ñaw ar forme pa ñaw fop andey ak yenu hanga physiquement poalu tip ke fodu wiine dal inquiétude on kaga ke tap man pa ñaw je pense que kena fogan ko ney wajur fe fogan ko ney tal pa ñaw taxa tete lo wasi ñom wa wajur ke gala vraiment am bugal ke taxna dal inwa ñom quoi site meres vraiment site meres sax wa wa voilà.